salaamaaleykum wa rahmatullah sama mbokku Ndiayene Parba ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaara suñ programme dimanche baa ngi nii yemoo dimanche 26 mai 2024 ci biir ëttu Ndiayene Parba mu nekk seen émission lu ngeen bokk dimanche 26 mai 2024 ci biir ëttu Ndiayene Parba ñuy waxtaanee ñetti doomu Ndiayene Parba yii muy Malick Ndiaye Amadou Ndiaye ak Fatou Bouna Ndiaye ñoom ñett la ñuy waxtaanee seen mbokk nu mu demee ci biir ëttu Ndiayene Parba Bakar Ñang moo koy faram fàccee lijjanti ñett ñi naka lañ bokkee ci biir Parba ak naka lañ bokkee dimanche le 26 mai 2024 à partir de 11h la ñuy démarrer programme bi mbokk yi li moo nekk programme Aar Parba dimanche asalaamaaleykum wa rahmatullah